hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot ba bye. kenn gënu maayi lu ma sa yaay di bañe bëgg naa la yéene naa la wóor sa yaay yawa si yaaye fu ma jaare ana sa lii di bile waaye dama naan leen wooy weddi na ma kon amul géer amul jaam amul ñeeño bile yàlla sàkk jaam ñi woo tere ji benn la man demoon naa yi di la bëgg wan ginnaaw rëy diggal maa yi nara yàq suñu diggante. Bébé, sama téléphone. C'est 3 jours nga am habitude di ko dugal. Ok. Ah, c'est bon. C'est bon. Allez, maa ngi xëy. maa ngi xëy. Fële booy journée sama boobu maa xaw a métti moo tax dundee woon. Ok, bisous. Ok, je t'aime. Merci. ni mbëggeel bu doon criminel siri jox naa la sama xol agressif waaw agressif ci mbëggeel wooy mbëggeel mbëggeeloo ay sentiment la soo ma soree sama xol du neexee waaye bébé boo ma jegee sama xol dafay neexee waaw ba mel ni dootu jeexee waaw la laala lii la laala boobu wooy nga jàpp fi ma jàpp fee yeey nga jàpp fi ma jàpp fee baby I love you baby I love you baby waaw baby. Allô, salaamaaleykum. Ça va? Voilà, mooy añ bi ma commandé woon bi ma nekkee bureau ba agsi na. Est-ce que léegi ma ko mën a indil? Ah d'accord, parce que maa ngi nii sama kër lu mu gaaw xeeb ko. D'accord, merci. sama xol du leen Président
Comment tu vas? Non, on a la de. Eh, da ngay waaj. Maa ngi nii rek. Gis nga maa ngi nii si waañ bi di góotu góotu. tey waroo def dara. Ah bon? maa war a def lépp. Ah loolu la. Oh. Baby, I love you. Bawras. Déjà. Sinon dama naan. Maa ngi rax nga yalande. Booboy dàq. Déggal loolu. Kenn gënu la kenn gënu maayi lu ma sa yaay di bañee bëgg naa la yéene naa la wóor sa yaay yawa si yaaye fu ma jaare ana sa lii di bile te yegg naa la ba léegi. jógal sangu am di ñaan la. dafay laa foofu di woon. sooy jaar xam nga. ma jàppale bi ma la soxlaa teew nga. Comment ça a été ta journée? Oui, ça va, je vais bien. Ça s'est bien passé. Oui, comme gis naa xëy na wàcc na fekk la fii nga jongo mi. Man daal bëgg naa la sama biir xol laa. loolu dafa neex yow. boole ma ci lenn bëgg ma ci benn caaxaan. comme nii rek jàkkaarloo yow di ngay raxas ma lay lenqale. moo paree bale kër gi. Ah lii ba kenn ma bàyyi ma bale tey rek. le 8 mars. dama laa war a bégal chaque jour rawatina bis tey ji. Ah yow loo bëgg naa. nangu naa. xam nga lu ma bëgg. soo paree aja say tànk ci kaw lal bàyyi ma li war ma def ko. loolu nga gis. amul benn problème. loo bëgg rek yàlla na doon jaamu. Ah. kenn gënu la kenn gënu maayi lu ma sa yaay di bañee bëgg naa la yéene naa la wóor sa yaay yawa si yaaye fu ma jaare ana sa lii di bile waaye dama naan leen wooy weddi na ma kon amul géer amul jaam amul ñeeño bile yàlla sàkk jaam ñi woo dara ji benn la man demoon naa yi di la bëgg wan ginnaaw rëy diggal maa yi nara yàq suñu diggante donte sax jum naa yaa ma jàppale bi ma la soxlaa teew nga bëggeel bu njëkk feeñ. Ça va. Bien. Comment demee ba léegi yaa ngi quoi.
yow est-ce que xam nga dama yar man juróom naa la koy lekk mbaxal yow ay dëxi nii yow sa morom yi di rawante ay miswi ay ginaar nga may jëndal ay mbaxal man mënuma nelaw ba 13h nga may indil ay dëxi nii man juróom naa la koy lekk nii yow loo ma yebee sa morom yi ñi ngi rawante ay miswi ak ay ginaar nga may indil ay dëxi yow yaa ma yeb waaye waaye dimbali ma waaye yaa gën a dégg li ma lay wax nga am ma déggum. xam nga ne bëgg lu la neex moo tax ma dem commandé la añ nan nga mën a wàccee heure bii di togg añ. yow yaa opté pour sëy wala sa dëxin bu naqari bii nga may indil fii man duru naa la koy lekk ay dëxin yow. waaye dimbali ma waaye nga lay gërëm moom jëla sa lu naqari waaye. papa doo añ. lu may añee jëla sa lii waaye yow. allo bébé chocolat nam naa la ci loo nekk bébé saa ma ne danga ma manqué mën na ma say xeetu ceeb say yaasa say ceebu ginaar yu neex te loo ci xamul démb xamuma maa rey yee tey bu ma tëddee maa ngi soog a yow bu ñu wax dara damay génn léegi jaar ñu def na woon fa woon man yow laay wër su ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow cum di ma rey rek cum wax am dara xew su ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow waaw maa ngi lay bàyyi après dinaa fa ñëw moi aussi je t'aime. Bisous, bisous. Sama sore sama xol du neexee waaye bébé boo ma jegee sama xol dafay neexee waaw ba mel ni dootu jeexee waaw la la lii la la boobu wooy nga jàpp fi ma jàpp fee nga jàpp fi ma jàpp fee baby I love you wow. Baby I love you baby wow baby oh wow mënuma la bàyyi yow bii keroog li ma def yow noo ko mënee xaw sama xel mu ngi si doogaay de. lu ma def fan laa def. yéen fàttali ko jour bi ñu demee ne dañuy doxantu di plage. ba revanche bu taxawee. non du ma mën a fàtte. ñuy baaxoo la. mu daal man naka laa tourné di wax ak kii bi. ma tourné rek gis la yow nga jël sa tànk yi mu ngi laal sa ndodd li ma dugaat. nee na bëgg nga ma trop waaye nag ndekete sa faqat nga gën a foog ko. non bu ko gisee foofu. yow damaa ma sonn yéen ba doole. ma ndekete ànduma ak góor yow bu ñu ma doon rey nan laay def. damay dem ba yegg ñoom jël si la quoi. lan bàyyi ba ma yeggee doo koy jël si. non keroog da waa ci ko daal non yow. waaw non parce que waaw ñaar c'est bon. non man ay kaa la ma def ba léegi nii billaay mun ma kaa mooy. doon na fay ma.
Sérieux xam nga samay defen ngay yaakaar ni. Waaw papa foo demee. Dama génnoon toog léegi. maa ngi toog. Lu mën si gars yi rek. Maa ngi ciy déglu. Ça va du la ne. Namm naa la. Xam nga kan moom la yow kii moomu fi indi góor gu ñàkk jom kii nga xamante ne tekkiwul dara yow doo toppee kii toroxal suñu famille moo la tax a jóg ci góor bu bon kii nga xamante ne yaay liggéey bu dégg bëccëg di def ci moom yaayee toog nee nga dangaa ràcc noonu yow amoo jom amoo personnalité amoo looy bañ yow doo ko jaam biir mooy yow te kuy seen jaam di ko wër bu la gisee rek bu yeboo xam yow damaa bëgg nga may ma sama jaam yow ku ñu toroxal nga ku ñu bett nga yow xooloo ni nga mel. non li nga def coow sa nga wax de. Da ngaa yàkkamti sa wet. non man dama waaw loolu moom gis naa ko raconté fenn. Ndaw ma sax waaye dama tiitoo rek. si loolu boo wala loolu bu sama noonu bu ci tombé wala lan laay def man kaa boobu laay lijjanti nii. Dama bëggoon su ma demee ba yegg ñu jël si. xam nga ne loolu tayoo ko fenn. waaw ci boobu may dégg kan la. chaque jour coow. gis nga góor bu baax ba jamono yi baax day teral jigéen ndax jigéen jamaa la soo ko teralee rek def ko jamaa waaye boo ko toroxalee def ko bërëm te sama rakk ji noobu la góor du ko toroxal te man ma ne fi ndax maay ndayam maay bàyyam yaa may dégg yow nag amoo benn jom amoo personnalité nga mel ni daal luy daan suñu kanam fàttuñu rek yam ñu fu ñu yàlla yamu yow lii lan la doxaankat bu mag bi nga doon sama rakk ji bu xëyee di dem di daan doole di ñafe di ñëw di la indi di la suturaal ndax dañ ko sant sëy nag muy sëy waaye yow jaroo ku ñu bett nga te sama rakk ji nee naa la xoolal kii loxoom boo ko laalatee yow deram bu maase bi macha allah boo ko laalatee dig nga jëm ñu lay man maa lay yóbbu dikk te su ma la ko waxee war nga koo gëm. yow yaa boobu de kii moom. yaa may dégg xam nga lan laa bëgg su may wax nga tëye sa làmmiñ aw ma droit di wax yow ngay wax ndax yow ku bett nga doxaankat bu mag bi nga doon yow amoo sax looy rus. gis nga bés boo ko dóoratee sa loxo bu ko laalatee dinañ la indi añ reer ndekki. am man xoolal danga yeewu rek gis pelem man maa la wax lii su ma la ko waxee nga war maa gëm sa kanam bu bon. li ngay yow nga may ma sama jaam ku ñàkk jom ki nga topp ci moom yow amoo looy rus amoo looy jombale sa bopp yow teg nga ñu gàcce teg nga ñu naqar ndax kii lu ko fi jaar. yow da ngaa perte. lu ko fi jaar kan moo perte man mi yow yaa perte yow mi nga xamante ni góor gu amul benn personnalité jigéen di la toppatoo di la indil añ di la indil reer yow moo mel ñun la yaay màccutul ñàkk jom sa kanam bu bon xam yow dimbali ma. yow toogal. noppi yow kii yàbbu ma de yow yaa ko yàbb. yow yaay dem si mbedd mi di ma weer yow. ku la weer. yow gis nga sa mag ji bis bu fi ñëwatee wala ma dox ba tase moom dama koy rey. waxuma la dara de dama koy rey. kii te yow nag ma moytu de yow bëgg naa nga moytu ma. ah nee na man lay tëj prison tuuti na si yéen ñëpp a yem seen kanam. comme ça frère la. dana waa trop franchement parce que damaa yërëm jabar ji. billaahi. parce que góor la comme man su ma sañoon tey ni muy dundee jabaram lu ko dundee moom am na parce que dara gënoon neex ci àdduna rek ngay partagé ak ki nga bëggante te ñëpp xam nañ ne jabar ji da kaa bëgg. su ko bëggul woon sax nga ne waaw mais da koo bëgg bañul ko dara. franchement tey te tey yow naw leen ci biir kër gi.
war na yeddaat boppam en tout cas moom jëkkër ci war na yeddaat boppam toog sa frère war mu wax ak moom. mais dafa fekk ni jëkkër ak jabar bu ñu amee problème dañ ciy teel parce que mënoo tëb tëb rek dugg ci parce que sëy dafa secret sëy dafa nekk loo xam ne ñaar ñu bëggante boo ciy wax dañ ciy wax loo xam. en tout cas daal war nañ leen xoolal muy xool muy fàtte loolu waaye yow sa loolu du ma ko ba sa Pape Dieng. da ngaa baaraloo ko. yow loolu nit billaay keroog doo laajee ma sonn. dama la nga waaye. non da ngaa baaraloo la waaw suñu waxee wax loolu laay di jël. est-ce que xam nga ne dootuma la yow man maa war a décider ne dootuma ànd ak yow ngay wax yow mën nga tayalee ni. déggoo mu la damaa bëggoon dem su ma demee ba yegg kër gi. dama la nga yegg. yow mën nga bàyyi ay soo yeggee dem toog sang. waaw mais. yow balaa ngay ñëw xam nga lu ma fa war a mën a daal yëpp. vraiment su jàpp jigéen góor a ci xol. moo bàyyi ma bañ a jàpp jigéen. daa ilaaha loolu du ma ko mos a fàtte man ñu mos maa ramaat. la moo fi dem fii Louga. dem sama xew cousine ñu ramaas ma. moo tax dootuma demati Louga. bu fekkoon naa xëy ma fa ja. fu ma gis ramaas damay daw. Maodo. ay. avant may am 40 dañ maa mos a ramaas bi ma raxasloo toilette. la. depuis loolu police laay bañ a gis. ilaaha oto bi sama rombee ma gis poli. nga findi man da xew laa demoon service suñ kër la fekk. looy wax ni. maa la wax yii Louga dootuma ko demati benn laa fa dem sama xew cousine. ñu ramaas ma dootuma ko defati. man maa bàyyi ak yéen guddi. kenn gënu la kenn gënu maayi lu ma sa yaay di bañee bëgg naa la yéene naa la wóor sa yaay yawa si yaaye fu ma jaare ana sa lii di bile waaye dama naan leen wooy weddi na ma kon amul géer amul jaam amul ñeeño bile yàlla sàkk jaam ñi woo tere ji benn la man demoon naa yi di la bëgg wan ginnaaw rëy diggal maa yi nara yàq suñu diggante donte sax jum naa yaa ma jàppale bi ma la soxlaa teew nga bëggeel bu njëkk feeñ ba ca des dina booba bul ma sori di ma wéetal man yow laa miin kaay ñu gale yaabe ba ma xalamal la ndeysaan xale bi jaral na ma man dama leen ko rusoona bi ma la soxlaa teew nga bëggeel yi ci xool la mi tee ni bëggeel bu doon criminel siri jox naa la sama xol agressif waaw agressif ci mbëggeel kenn gënu la kenn gënu maayi lu ma sa yaay di bañee bëgg naa la yéene naa la wóor sa yaay yawa si yaaye fu ma jaare
sama seli di bile waaye dama naan leen wooy weddi na ma kon amul géer amul jaam amul ñeeño bile yàlla sàkk jaam ñi woo tere ji benn la man demoon naa yi di la bëgg wan ginnaaw rëy diggal maa yi nara yàq suñu diggante donte sax jum naa yaa ma jàppale bi ma la soxlaa bi ma la soxlaa teew nga bëggeel bu ca njëkk feeñ ba ca des dina booba bul ma sori di ma wéetal man yow laa miin kaay ñu gale yaabe ba ma xalamal la ndeysaan xale bi jaral na ma man dama leen ko rusoona bi ma la soxlaa bi ma la soxlaa teew nga bëggeel yi ci xool tamite kii la ni bëggeel bu doon criminel siri jox naa la sama xol agressif ma waaw agressif ma agressif ma ci mbëggeel mbëggeel mbëggeeloo ay sentiment la sentiment la sentiment soo ma soree sama xol du neexee waaye bébé boo ma jegee sama xol dafay neexee waaw ba mel ni dootu jeexee waaw la lii la boobu wooy nga jàpp fi ma jàpp fee nga jàpp fi ma jàpp fee baby I love you wow. Baby I love you baby wow baby Papa. bu ma ne papa. ba rek yow fan nga nekkoon sànq ba tey. Papa fan lay nekk lu dul marché. marché bii nii. depuis sànq ba tey 18h ba tey maa ngi fi taxaw. demul woon marché bii de parce que li ma soxla woon amul woon marché bii moo tax. yow temps yi da nga commencé exagérer quoi. depuis ba sa mag bi ñëwee fii ba tey da nga commencé exagérer. bul wax loolu. amul bul wax loolu. pour man maa la fiy jiitu. waaye dimbali ma waay Racky. yow lan la. yow fit sa merde waaye yow yaa ngi may commencé énervé rek. si biir waaye. baal ma. soof nga trop. kenn gënu maayi lu ma sa yaay di bañee bëgg naa la yéene naa la
wóor sa yaay yawa si yaaye fu ma jaare ana sa lii di bile waaye dama naan leen wooy weddi na ma kon amul géer amul jaam amul ñeeño bile lii de laa bëggoon lii de laa la defaloon moo tax ma génnoon sànq pour wutal la cadeau. yow rek yow kan nga yab yow lii mooy surprise bi lii yow man lii je m'en fous ma dama dund yi yow. Mon amour. Trésor. Tu m'as manqué. Merci. yaa defar néeg bi nii. teel néeg bi may dem dafa jaxasoo dama yàkkamti woon tellement. ma ñëw defar ko ba mu baax. man xaw ma lan laa lay def. def ma ni ma la def rek. jaaxi su ma la amoon dama lay créer. waa gis maa ngi sonn. sinon. ça va. sonn nga yow tam sonn nga de yow yaa ngi wàcc war a noppal nekk defar ay néeg tamit nag bébé. yow mi ngay def chaque jour rek. man daal su ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow. man bien sûr. merci beaucoup. da nga demoon def achat. waa gis nga damaa demoon def ji achat. moo tax ma teertoo la surprise bi. xamoo sax fi nga ko defee maa ngi tàng jër mar ba nga xamante ni lan la nii. loolu laa xam. lenn de xam naa ko. bor gi nga may lebal nii. xamoon mu la koy fay. fay bi lenn xam lan la. fay nga ma ba pare. sëyal la ba àdduna yëpp xam na sëyal naa la te loolu laay def. moo pour yow. tey 8 mars maa jël sa place. bii baaxul si wan de. yow baax na lii dëgg jabar la ay bébé. lépp dagan na. yaa def lu neex lii. gis nga. xaw ma ne nii nga mënee lii. doo ko jox. xamoo ne woon nii laa may. yii xaw ma mun nga secret yi. yu nekk nii nga jàngee. da ngay def ma lay xool. yow danga maa nëbb sa bopp. c'est normal. chaque jour damaa war a bees ci yow. à part ça. merci. maa ngi nii rek. soo ma ñëw jël si la fi nga nekk. bébé dama doon bañ a sonal xam nga danga demoon liggéey ji loolu moo taxoon. yow yaa may sonal. xam nga rek je veux pas abuser. xam naa ne su ma la ko waxoon da ngay ñëw mais. du ma jëf ci yow di sonn mais. bàyyi il fallait que ma jël taxi moo gën a gaaw moo gën ma le temps ma lay woo ngay ñëw genre loolu ma jëloon taxi moo gën a gaaw. d'accord mais yow ci seeti dama naa bëgg. loolu kenn waxatu ko. moo tax lépp lu may def ci yow rek dama ko war a def ak plaisir. yaa ngi dégg. leen daal laa bëgg. tey le 8 mars bul def dara. waaw. ay. noo gisee sama lal bi. man damaa waar bu ma dugg si mën a wax man fii jinne dafay jaar avant ma lay gis damaa tiit mën a wax man lu jaar fii sama néeg bi ba ma demee ni mu désordonné wu. jinne baa ngi. si yow kay waxuma la jinne waaye yaa war jinne. moo toogal da ngaa mën a lal man lii mun ma ko. lii may mën lal yëpp bii moom mun ma ko. yàggaa def ma lay xool nag. waaw. li ma bëgg daal. soo paree. bul def dara. bon. gis nga salle de bain bi. dugg ci rek ma. mun daal li ma rey rek. loolu daal laa bëgg. bëgg naa la de est-ce que xam nga loolu la. naa lu neex. man daal xam nga lan la est-ce que mën naa dund saa yow mënul le. leen daal naa la ko wax. du ma dem saa yow. doo dem saa la. moom ma xam loolu maa yow benn lañ. dangaa dëñ kumpa. yee. seef de sa biir. xam nga ne yaa ma taxoon a jug. waaye li nga. jaay ana ma sax. xam nga tey tamit 8 mars la. nga ne nag may defar. man tam dama damay defante. waaye tey du bis. boo mayee benn moom dóor la ko. tey du bisu góor ñu dëgg. oh my god. daal laal nii de. bu ne muut. rien que pour toi. li nga war cee bu noonu xam nga loo sa bëgg nga sañse si sañse bu baax ñu génn doxantu. da ngay laaj wala nga bëgg a xam. te man xam naa dama laa wóolu ci sañse. loo bëgg ma saw foo bëgg ñu dem fa. loo bëgg naa def. dégg nga loolu. après mu jeex. après mu jeex. doo ma rey rek. su ma la rey perte.
ah loolu de am na dund saa yow ceeb bu amul xorom. yii amul sens. da ngay laaj. dund ba amul alantaas ngay dégg foofu. damay jug dem ñëw fayal sa bopp. maa ngi lay xaar. je t'adore vraiment. moi aussi je t'aime. kontaan naa. trop man damaa kontaan. jox nga ma li ma gën a bëgg. muy daal. man nga xam naa la. nee nañ daal day yàq ngoro. moo waaye bii dina mel ni. fu mu ko yàqee ci àddina. da koy dëgëral. da koy takk moom ko. loolu yëpp bëri. oh si je t'aime. xaaral ma dencal la ko nii ba nga ñëw. comme dama xaw a sonn sànq ba léegi maa ngi seet bi. am sangu. waaw. pare génn. maa lay xaar. nga ñëw ma sangu. oh je l'adore. merci. ate xooloo gisu ay cadeau laal demoon jëndal nii lii dama xam ne dinga ko bëgg sa couleur la ak lii bii de xool na nga sax dina la jàpp mu gën a nekk sa couleur ci ba jëndal la ay kawas nag boo paree rek wax pare naa da nga maa yëpp lii man lii naa ko sos. ay téeméeri waaw man ma nekk de sa yére yi nga dama jox ko sa papa yow yaa war a rey rek lan moo tax nga dofe yow waaw nii lu xew. coow bu bëri bii may dégg lan la. dara xewul dem leen rek non si dara xew na dara xewul woon coow la. chaque jour nii rek. xewul non si dara xew na. dara xewul su ne dara xewul frère. lan la li seen problème. ok laaj leen ko ko moom ok man de ma décorer sama néeg defal ko ba mu baax ne dama koy defal surprise pare sangu kii daf maa sax yar dem jëndali ko ay yére gis nga dem jënd sama yére yu baax guddee mu ne lu war ay jàmm daal soppi na ko dégg toog leen. vraiment trop c'est trop. coow guddi coow bëccëg tamit. nga yaakaar ne doyul. jàmm neex na woon. jàmm ci ku ko bëgg gis nga lii yëpp soo ko gisee dëkkuwaay bu rafet ko waral te yaakaar naa tey li ngay dund ak sa soxna si rafetul benn yoon parce que danga kaa tànn ci ay biiru mu naw leen andi ko pour mu sëyal la ma yaakaar ne kon war ngeen a mën a dund dund bu neex war nga koo mën a suturaal war nga koo mën a teral ndax jàpp naa ne bañalu la tere ndax ñoo bokkandoo dëkk ci biir kër gi lii yëpp bu ko defee tey sa bànneex a tax te jigéen bu bëggul sëy rek du sëy waaye bu bëggee sëy rek sonn góor ñaa ngi teral seeni jabar nag góor ñaa ngi suturaal seeni jabar waaye tamit góor a ngi bégal jabaram gis nga dama bëgg nga dellu si wax sa xel tuuti te xam ne àdduna cere la waaye des kay laaw kii teral ko tatagal ko bégal ko suturaal ko te xam ne boo ko suturaalee yàlla suturaal la ndax gëm naa ne caabi àjjana mu ngi ci say loxo waaye sa mbégte àdduna ak àllaaxira tamit mu ngi ci moom erreur nag mënul ñàkk ci sëy waaye tamit damaa bëgg saa yi ngeen jaxasoo yi su ngeen wéetoo guddi xam ne guddi bànneex rek ci waral te lii yëpp mu def ci 8 mars bi te yow la waroon ndax maa ngi bokk ak yow benn kër te maa ngi bëggal sama jabar ci loo yëgul maa ngi koy defal loo yëgul tey li ma yéen doo def ak li ma gontoo def amaana yow fekku la ci te moom xëy na ko gontoo na ko lépp ngir bégal la te bisu tey jii yaa ko waroon bégal kii jigéen la xelam matul ñàkk xel mu mat a tax ñu jox la ko tey kon dama bëgg nga boole sa xel sa xalaat ak sa amal nga suturaal ko te yàlla tax te xam ne boo ko suturaalee rek yàlla suturaal madame li woon nga baal wax sa jëkkër
gëm naa ne li ngay dund metti na waaye doom bi barkeel nekk ci am te bu olof di wax naan ko yàgg ci teen ba fekk la ci te gëm naa ne ko mun di nga mun te ko suturaal sa jëkkër yàlla suturaal la jugal nga baalu sa jëkkër te xam ne sukk bi la tere yóbbu say om Ndéma yaakaar naa ne tey sama gàcce gii ma wax su ma doon balaa sëy naa rakk bi de su ma waxalee yàlla rek amelu ma benn àq yaakaar naa ne bi may taxaw bi may suturaal bi may jàppale mais man maa toog sama nasu ba mais du moom moo may baalaax man maa ko war a baalaax bu jëree man ba sukk si kanamam baala ko daf may def déet li ma si am na loo xam ne warul la ndax say doom la te moom jigéen la moom mooy yelloo baal foog ma sukk si kanamam baala lenn rek laa lay ñaan mooy dégg mu ne te xam ne xelam mat su xelam matoon kenn du la ko indi guddi xar ma àgg. rek teg naa la lu ne rek baal ma àq rek dama topp sama naf bakkan man loolu du dara man maa bëgg sëy rek. rek su ma waxalee yàlla rek ma xam ne yow laa bëgg je t'aime rek bonne fin de soirée. merci. bàyyi ma xanaa léegi di nga ne sama décoration bi rafet na ni nga baadoola yow. sama décoration bi rafet na. waxal. dafa doon sago rek. da nga doon sago. kenn gënu la kenn gënu maayi lu ma sa yaay di bañee bëgg naa la yéene naa la wóor sa yaay yawa si yaayee. jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime.